guys, ya Haiti Moulana yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne da ngeen a jëloon jëkkëru rappeur bi caxatee ko waaye jabaram nanguwaat na ko nag waaye yéen xale jigéen yi ci mbedd mi yéen doo amu leen jom yéen daal ñu ne jom vergogne zéro amu leen ci dara jëkkëru jàmbur ja nag wa ngeen jëloon di ko yóbbu ci appartement yi di yóbbu ci hôtel di ko caxatee jabaram nangu na ko ay waay bàyyi leen xale bi ak jëkkëram ji ñoom ñaar am nañ complicité de anniversaire validé la ko defal ñu am complicité waay bàyyi leen ñaari xale yi ñu sëy nag ma ne ko bàyyi leen ñaari xale yi ñu sëy nag te xoola xale bu jigéen non robb da ko jàpp boo gisee robb bu mauve bi mu sol jekk rafet car macha allah muy biir ya mel ni tàngal bu ñu sànni rek ci jamaa bu ñu sànni ci ndox xale bi yaa jekk te rafet ay waay bàyyi leen jëkkëru jàmbur bi rappeur bi de xoola fi mu nekk nii jox na jabar ji bopp xam naa nag liggéey baa toj xam nga nit ñi dañuy jël dugal la ci butéel tëj la mbaa ñu dem ca guyu kànkamu saaga taaj la fa waaye fi mu nekk nii xale bi fippu la def fireeku ne yàlla létt ma mu ngay belli di nay di fal falaa lay sànnee ko ak jëkkëram jëkkër ji defal ko anniversaire validé defal ko ay surprise yu bëri yoo xamante ne nii daal maara day taali daal yu rafet a rafet ay waay bàyyi leen xale bi ak jëkkëram ji man xale bi dama ko ñeewental xam nga lu tax ma ñeewantal ko dafa am jëkkër mu coofe te gis nga xale yu góor yi bu fekkee da nga coofe duñ la may jàmm xale bi dafa coofe rafet jekk car macha allah di belli di nayi léegi nag xam nga lu ma bëgg comme moom récupéré waat na jëkkëram jëlaat na ko ci ay loxoom ngeen bàyyi kaak moom te dimbali ko ngir yàlla dimbali leen kii bàyyi kaak jëkkëram ji bëggante nañ de non man musuma gis couple bu rafetee nii ba pare gis nga nag jëkkër ji dafa coofe te jëkkër ji souriram jar na 14 milliards parce que bu souriree ak ñuulaay bu rafet bi non mais kii jëkkër ji dafa coofe nag yaayey nag ma ne ko doom yaayey di jooy nag sa jëkkër a coofe xale yi duñ ko bàyyeeg yow tànk nag yaa ngi dugg ci néeg di tëju di jooy ak di tëju ci lëndëm firi say rido xale yi dañuy nangu sa jëkkër amal fula nee naa la jéeg booy sëy da ngay belende jéeg day ñeme xuux du la dàq ñeme la amal fit sa jëkkër ji récupéré nga ko téye ko fii ci sa diggu loxo sinon xale yi dañ koy jëlaat de yóbbu ko ca appartement ya di ko tëjoog moom yóbbu ca hôtel ya ay waay bàyyi leen jëkkëru jàmbur ji xale bi nag xoola non xale bee rafet jabar ju rafet la am soxna su jekk sax sa soxna dafa jekk rafet ba pare rafet suuri ma ne ko rafet suuri comme Clémentine xale bi yaa rafet te tooy nag ay waay Sénégal lu tax du ñu bàyyi benn ci weer ci benn du ñu bàyyi weer ci benn fan yéen daal lu tax du ngeen bàyyi jëkkëru jàmbur ñu dund ci jàmm am na ñoo xam ne depuis anniversaire bi amatuñu jàmm ñu ngay woo seen paawu Serigne Kankabu sa allo waaw temps yi juboon ak jabar ji jox na ko bopp defaral ma mu dellu siwaat ci samay loxo pour lan doo am jom am fulla am fayda dem seeti góor goo xam ne moom amul jabar lu tax ngeen bëgg góor goo am jabar daal ngeen di nangu jëkkëru jàmbur yi rek jéeg ji dañoo jooy ba seen xel yi dem bàyyi leen jëkkëru jàmbur ji waaye daal joyeux anniversaire happy birthday longue vie santé prospérité à tout le bonheur du monde dundal 100 ans sans ordonnance sans l'hôpital yàlla may la njaboot gu barke ak remplaçant nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan rapport ba demoon Finlande ba dem Kër Mbaye Gueye Faye toog fa ñu ne noonu mu dem Finlande rapport ba daal la ñu gis ak ñetti rastam waaye gis nga journaliste yi yekk nañ ko keteme njaajaan jaay yow rapport bi kat yow dama xamul looy wax yow bu ñu nee la waxal looy wax yow dangaa xewi doom ma ne ko yow xewi nga yow de yaa ngi mel ni ku nekkoon dans le coma ba ñu ne la pëkk yeewul nga yeewu yaakaar na yow nguur ga fi nekkoon daaw xaw ma daawaati jéeg ñoo fi nekk ba léegi ñoo nekkatuñu fi dégagé nañ bu dee da ngay nelew yeewu leen ñi fi nekk nii bokkul ak ñi fi nekkoon ay waay may leen ñu jàmm yow sax yaa xayti bu laa naa anaka nga doon àndal doom ma ne ko nga fay ba dem Finlande di njabatu te gis nga nag rapport yi bu ñu demee ba Finlande nag ba toog fa commencé nag di rëy nit ñeeg njabatu gu bëreek naan nañuy génnee woy di classe yow la yaaxati bu laa naa ñi ngay classe noonu moom la ñëpp di seetaan di ñooñu journaliste yëpp a ko bëgg waaye dama ne demal xooli loo liggéey rapport da ngay am beneen métier boole ko ca yow rab rek daa yor nit rab kese yor nit
nee naa la woy boo ci nekkee da ngay ubbi leen nekk ca am double métier rab rek lu mu maye surtout yéen ñiy dem Fayland kenn déglootu leen kenn seetaanatu leen kenn xoolatu leen yéen a nga Fayland may la nit ñi jàmm nag waaye sama bu ma ne nga may nit ñi jàmm yaa nga fay ba dem Fayland toog fa jàpp sañ jàmbur boo munta toog nag jàpp sañ jàmbur may la nit ñi jàmm sa ñette xaw may rasta nga def xaw ma karaw ngi nga firi noonu bàyyi ka mën a sajjaaral yaa xayti bu laanaa man ka nga xamante ne sax moom nga doon woyandool kooku sax xëy na tànne na moom am na dignité ak personnalité toog du ngeen bàyyi bu ngeen demee ba seen pexe jeex ngeen di wut ku ngeen di kalaas ak ku ngeen di tooñ ak ku ngeen di kii waka yooyu boo munta toog nag jàpp sañ jàmbur may leen nit ñi jàmm sa ñette xaw may rasta nga def xaw ma karaw ngi nga firi noonu bàyyi ka mën a sajjaaral yaa xayti bu laanaa man ka nga xamante ne sax moom nga doon woyandool kooku sax xëy na tànne na moom am na dignité ak personnalité toog du ngeen bàyyi bu ngeen demee ba seen pexe jeex ngeen di wut ku ngeen di kalaas ak ku ngeen di tooñ ak ku ngeen di kii waka yooyu journaliste yooyu dañu meilleur de surtout Ngoné Saliou a gën a meilleur ci journaliste ay xibaar yu wér te wóor lay génne ba pare noo Ngoné Saliou a dàqar rab ci àddina yow ñu ne journalisme rek nga mën ndekay rab tamit da nga koy def non seen plateau bi moom bu amul moo day am blessé ci neex àddina yëpp a leen di seetaan plateau bi neex am jàmm ma ne ko àddina yëpp a leen di seetaan plateau bi neex na am na jàmm waaye daal sa rab bi nga rab tey ci suba dama ree ba daanu ci suuf yow ñu ne journalisme rek nga mën nga ne rab nga gën a mën génne jël album ma ne ko génne jël album ca laay jaañ maa la koy fayal nga génne fa album bu ne muut woyal ko président ak monsieur le ministre li nga rab ci la de ala kama sala daxira atoy sa sabali bref nee naa la coowal xale bii faatu mu ngay wéy ba tey am na nag kuñ cay tuumaal ndax nee nañu nag moom daa dem ca dëj ba di paccal foroxal di jooy fekk mu nga ameel nit ka xaalis nit nag bu faatoo fa yàllaaw nga ameel ko waxoo nit ñi danga ko ameel day bàyyi ba nga tëdd guddi mu fekk la salal xoj la xoqotal la ñoñantal la bàyyi leen di profité ci nit ñi yow nit nu muy deewee ngay wax si moom te yaa ngi ko ameel xaalis sax waaye yéen foo ngeen nag man que Sénégal ndeke nii ngeen foowee yéen da ngeen a foo de yéen lu tax dëggu leen ngeen foo hypocrite égoïste naafeq saytaane fumiste rambaaj yow buñ ne la waxal looy wax waaye fayal xaalis ab jàmbur bi bu dee yaa ko ameel nag am na ñu naan yaa ko ameel de man moom wax dëgg fa yàlla xaw ma ci dara sama yoon nekku ci waaye daal li ma la mën a wax boon la kaa wax bu fekkee danga ko ameel fay ko ndax nag ab néew du wax nag waaye yàlla day fayu de yàlla day fayu yenn saa yi nga gis nit mu ameel néew ba dem faatu fa yàllaaw te gis nga doomu aadama yi ñu ngi ñeme yàlla goo xam ne dëgër fit yow ab niw day dee nga ameel ko xaalis doo wax ne danga ko ameel xam nga bu ñuy suuli jee néew ba bay def dëj bi noonu imam ba day tëye micro ba daan ne ku ko ameel na ne ameel naa ko temps nga gis nag ñu ne muutaaral toog ameel nañ ko de waaye duñ ko wax ñu ne patta pattiiral jàppa seen jàmbur duñu ne ameel nañ ko de ne pat fan ngeen ko teg bu ngeen ameelee nit ñi du ngeen ko wax ne ameel ngeen nit ñi bàyyi leen seen jikko yu ñaaw yu te bon ba pare di rëy làmmeñ am na ñoo xam ne dañoo rëy làmmeñ koo xamante ne dañ lay ameel sab xaalis leb moom sénégalais ko dàq ci àddina bu lay leb nag dina jonkoon duul fen duul fa duul wu rëy boo xamante ne sotti ca ndox sax du ko tax a dem mu duul fa duulam wu rëy bu paree nag xoola war laa fay du la fay bu paree war laa fay ku moom téléphone boobu du la fay waaw dañoo mën a duul sama téléphone ab doom de laay lijjanti nii na sama kii naan ku moom téléphone boobu ku ko moom dégguma si rek abi laay réglé ma ne ko am na ñoo xam ne leb moom ñoo ko dàq buñ la lebee ba pare nag xoola yoon bañ doon aw dootuñu fa awati Sénégal moo na leb te duñu fay looy jaay ñu jënd looy jaay ñu jël ñi dàqal leb ci àddina ñoo la gën a mën a ñàkk a fay ndax du ngeen fay seen bor yi nooy lebee nit nga ñàkk a jonkoon fa wax ba mu lebal la yow pour nga fay ko mu nekk problème pour lan loolu dee leen fay nit ñi seen xaalis yi
boo amee leen ni da nga koy fay surtout ku faatu fa yàlla ku génn àddina waaye coow li nag ku nekk nga ciy profité ña ca Europe ñoom nga xam ne ñoom dañuy wut ku ñu ragal seen ginnaaw ñu lay may yéen a ñàkk fayda nag yéen dëkkee waa Sénégal moo tax Europe nag amatul ma ne ko Europe nag amatul valeur de Europe perte na valeur am ndegem waa Europe ay nekk Europe di ñaan ñii ci Sénégal di yaakaar ci ñi nekk Sénégal pour Europe nag perte na valeur am Europe amatul valeur yéen da ngeen nekk ba Europe di ñaan waa Sénégal di yaakaar ci ñoom yéen a ñàkk fayda dëgg te ñàkk vergogne nekk ba Europe amoo dara loo fay nekk yow loolu ñaanaatu di live di ñaan rek version bu ne nag ngay dégg version bu nekk nga ciy dégg kee naan maa ko doon jaayee li diw kee naan mayoon na ma nangam kee naan joxoon na ma li moo tax gis nga ku fii dee te defaroo sa ginnaaw ndeysaan gis naa borom diw ya sax su ma juumulee borom diw yi dem na ziyaare ji ko ca armeel ya waaw noonu baax na waaye liñ la tuumaal du dëgg ba tey ba sànq ba suba ba gannaaw suba du moom kooku rëy na làmmeñ bëri na wax xaju balcon la nee naa day mbaw tëdu kii matte mun naa wax ju rëy mais luñ ko tuumaal du moom amul fitu sax rëy melentaan bay rey nit génnee leen ko ci seen yooyu du moom déedéet du moom amul xol boobu wax dëgg fa yàlla lu waay waxal xam ne kaf la jàppise la mën kaf wax ju rëy mais nag amul jotu dem ci sëriñ nag toog fa di def naka su dul noonu dikku nag kon yow moom wax dëgg fa yàlla rëy mais luñ ko tuumaal du moom amul fitu sax rëy melentaan bay rey nit génnee leen ko ci seen yooyu du moom déedéet du moom amul xol boobu wax dëgg fa yàlla lu waay waxal xam ne kaf la jàppise la mën kaf wax ju rëy mais nag amul jotu dem ci sëriñ nag toog fa di def naka su dul noonu dikku nag kon yow moom wax dëgg fa yàlla setal na la ba pare sax ma ne ko doom yàlla setal na la ba pare yow kay li nga war a def wut garabu cat bi baaxul làmmeñ ma ne ko làmmeñ baaxul ak cat lu tardé moo leen tardé làmmeñ ak cat surtout nag Afrique gi ñu xamante ne moom lañ nekk booy ne lekk sa lekk gu neex sax ñu ne yaa ngay lekk sa xaalis ay waay nit ñi dañuy suturlu fii kenn lekku fi xaalis dangay lekk lu neex sax ñu ne yaa nga ak àddina ak li ci biiram nit ñi dañuy suturlu dañuy dawal ci oto yi nelaw ci clim yi yéeg ci avion yi mais dañuy sant yàlla xam nga loolu nag sant yàlla la bay dóori pooj ndax nag c'est pas évident am na ñu nekk fii ñoo xamante ne wax dëgg fa yàlla dawaluñu ci oto yi te duñu ci kilim yi te nelewuñu ci kilim yi yéeguñu ci avion yi waaye nag sant yàlla warub jàmm nit daal tànka yaa ngi sa bakken bii di am jàmm ak salaam leneen lu la ci yàlla dolli rek bénéfice la rek nga daal di ko koy sant ak dolli waaye nee naa la mbaxalu dibi ba nga xamante ne moom la Massiré sa Dieye togg Viviane xet ga damaa fekk si ba fii ñu neeti noonu rek Viviane daal di ma ciy yëkkal rek jox ko chauffeur bi mu daal di ma koy indil moom laa añee nii ba naan boisson di giix yëf ya neex na te saf limon ja saf na kaani ga saf waaye lépp a neex nee naa la dañ tegoon ne way rek nga mën waaye mënoo way rek de da nga mën a woy mën a sañse bëri feeling am caaj jekk rafet car macha allah teg ci mën a togg xanaa kon yaa mën ñëpp ma ne koy yaa mën yaa ëpp doole fii bu ñuy laajte ku mën yow yaa mën yow mi indi trophée yëpp yaa ñàkk kii ñaan nag te baax moo tax xoola am na ñoo xam ne sax ñu ngi jéem a roy ci yow waaye roy du nuroog biir du ñu mel ni yow du ñu yow te doo ñoom du yàgg ba ñuy ñoom billaahi ma ne ko du ñu yow doo ñoom te du yàgg ba ngay ba ñuy yow du yàgg ba ñuy yow nee naa la benn bind nga ci àddina yàlla benn la fi defar ku mën a woy am style dégg daaj woy ak rappeur ya woy ak reggaeman ya woy ak ñëpp ma ne ko woy li bi woy nga ak ñëpp togg yëpp sañsa yëpp waloo ñu desee la ti nag Massiré sa Dieye Fatim Penda ak maa ñaay yaayu Philippe ak Zeyna yaayu Pape Cheikh Diallo xaritu Rita nga am jom fula fayda personnalité ak dignité dégg daali démb daali tey daali Masaya bu leen seetaan sama vidéo nag gis ma ni may beelee nii dinaa yi tey dama amoon xarit bu baax bu ñëwoon seet si ma sama xarit bu baax ndeysaan billaay yëkkati lu bëri may ma xam nga nag moom dafa baax ma koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yokkook ndam nee naa la moom wax dëgg fa yàlla ku ma bëgg la ku baax du ma wax turam nag ndax damay bañ a wax turam ngeen fekk ko fa mu ne di ko ñaan déedéet du ma wax turam boo amee sa nit ku baax da nga koy denc ci sa poos ne patiral ak moom en tout cas daal sama xarit bi fi yendu teral na ma ba ma tedd te dara yënguwul amal jàmm ak salaam bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams
jàkkaarloog dexu maam sang di lekk seeni crevette calamar gambas brochette de l'eau dorade coof poulet frite poulet yassa langouste Cameroun cigale ñu leen koy servi mu neex a neex a neex et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous ça se passe tous les jours comme ça sama vidéo bere fak yaa xayti bulada waru ko wada am adoy na war hi guys yaa xayti mulana ana sama jeeg préféré Fatou Ndiaye Jaata Ndiaye Séri Basirou madame Diagne ci màggal gi kontaan naa de ma ne ko màggal gi kontaan naa ci li ñu waxal sa ndey ji baax rek la àddina yëpp wax ci moom nee naa la nga toog ci sa peggu ndey di sëy ba nga toogee ba tey jugoo yal nang fa jur xoola ay fa sunaaru góor ak i fu tànke ma ne ko ku gis sama vidéo bi jottalil ma ko sama couple préféré Fatou ay waay bàyyi leen nit ñi ñu sëy nag ma ne ko dama ne ngeen bàyyi nit ñi ñu sëy sëyu leen yaasu leen yasaru leen ajju leen ajjiwu leen yëkkatiwu leen tegu leen léegi nag bàyyi leen ñiy sëy ñu sëy comme yéen sëyu leen optewu leen sëy bàyyi leen xale yi ñu sëy xale yaa ngi sëy normalement Fatel Sowa ngay sëy récupéré waat na jëkkëram mu ngay sëy ak moom Fatou Ndiaye Jaata Ndiaye mu nga am complicité bu rëy ak jëkkëram waaw bu sax xejul seen diggante te la ñu waxal sa ndey ju baax ja jóge Touba mu nga fa toog lu Sénégalais moom xam nga moom lu mu gis lay waxal nañu ko xeetu baax ku ne waaye gane ca yoo ëpp yal na nga am jàmm sama couple préféré I love you so much doxalal ba kenn laal la yàlla baax na